cey Serigne Touba kenn du moom. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه وخير خديمه رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي وجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نور وقلبي أرشدا mbokk yi ñuy teewlu yëpp noo ngi leen di nuyu di leen ziyaara di sant bu baax itam sëriñ Mbay Gi Sil liggéeyaa ko nu borom Daaru Muxti di am mbégte itam ci jataayook moom ci daaraam ji tey di loo xam ne xëy na lu ci bari dañ koy tariwaat rek ndax sëriñ Mbay jàngalekat la ustaaz la ci Mboor ñoo ngi ñaan yàlla gën koo dëgëral te gën koo sàmm te gën koo kattanal ba xam-xam yu mu dajale yëpp mu mën koo génne jullit ñëpp jariñu ci doomu aadama yëpp jariñu ci di siyaar itam sëñ Abdul Xudoos mi nga xam ne moo koy jàppale ci liggéey boobu ginnaaw loolu nu war a waxtaane lu aju ci tukkib sëriñ bi xam ngeen ni sëriñ bu mag bi ci weer wii la génnoon tukki muy weeru safar nag weer wu yàgg a bari yu ci xew la mbir yu metti itam yàgg na ci xew ak mbir yu tiis ak mbir yoo xam ni xew-xew yu indi ay jafe-jafe yu rëy da ci yàgg xew ba tax na sax buñ seetloo ñu njëkk ñaa njëkk dañ ko daa gaafal ngir rawatina bu dee ci arab yi ñoom ci la al ashhurul xurum di jeex muy weer yi nga xam ne kenn du ci xeex weer yooyu nag bu jeexee rek ci la xeex bi daa tàmbali te al ashhurul xurum bi ci mujj mooy muharram xanaa bu jeexee rek safar day ñëw xeex yi tàmbali coono yi tàmbali jafe-jafe tàmbali métti yi tàmbali moo tax ñu bari gaafaloon ko waaye nag weer bu bari ay xéewal ak i tawféex sëriñ bi nag moo ko dundalaat moo ko feeñalaat ba ñëpp xam li ci ne maanaam fi ne weeru safar ci la rasulullah sallallahu alayhi wa sallam njëkk daanu tawat loolu xam nga mettit la ci la xare bi mu njëkk xare itam ci la ko njëkk def maanaam ci la gàddaay itam jóge makkatal mukarrama jëm madinatul munawwara ci weeru safar la woon àgg fa nag ca biir rabiul awal muy gàmmu wéra di giit noonu la da ko daaneel ci safar ci ñaar fukki fan ya ak ñaar mu noppalu nag ca gàmm ga am nañu wax ca ñaareelu fan ba borom umdatul qaari loolu la ci wax am na ñeneen nag ñu wax ne fukki fan ak ñaar ya la ba tax na muy weer woo xam ni yooyu ci xew sëriñ bi itam xam nga ci la génn ci la ko tubaab yi génne ci réew mi yóbbu ko ca tukki ba waaye buñ seetloo yooyu ci xew yu ci ne xéewal la sëriñ bi ab tukkeem ku ne xam na ne moom ci moom bu masaa ba mu dellusee ba di ko nettaliwaat buñ ko masaa di métitlu day wax ne bu xewutoon de bu amutoon de moom tukki boobu dara du ko jar ndax lépp ci la jage waaw rasulullah itam daana wax ne sama dem sama génn àdduna xéewal la ci yéen xayaati xayrun lakum wa mamaati xayrun lakum ca mujj xadis ba da wax ne sama génn àdduna maanaam tuuradu alayya amalukum fa astaghfira lil musii aw kama qaala alayhi salaatu wasalaam maanaam xadis bi mooy yonent bi wax ne sama génn àdduna xéewal la ci yéen ndax bu ma génnee àdduna fa ma ne li ngeen di def lépp dañ ma koy wan ku ci def aw ñaawteef mbaa njuumte mbaa lu dul noona ma jéggalul la suñu borom tabaaraka wa taala loolu xéewal la waaye nag am na yeneen mbir yu ci xawal masalan ci la yonente bi jël soxna Xadija
radiyallahu anha mi nga xam ne ci njabootam diggam ak rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ci la njabootu yonent bi dese ci kaw suuf soxna Fatima itam mi nga xam ne njabootu yonent bi yëpp ci moom lañ jaare ñi fi des moom it ci weeru safar wi la ko Seydina Ali jël nga xam ne mboolem ñi nga gis ñuy sëti yonent bi rek ci soxna Fatima moom lañ sëtoo ci Seydina Xasan ak al Xuseyn ñu des fi ba suñu jonni tey jii kon safar weer wu sell la wu am solo la wu am solo la woo xam ne noo ngi ci ndokkeel jullit ñëpp di ñaan sunu borom tabaraka wa taala mu dajaleñ ci ak mboolem xéewal yi ci ne ak njariñ yi ci ne màggal Tuubaa nag bis la boo xam ni ma ko waxee ci la sëriñ bi génnoon doon liggéeyali rasulullah sallallahu alayhi wa sallam di bis bu rëy ci yoonu murit ndax Cheikh Abdoul Ahad mu baax ma daa wax ne bis bi ba mu génnee suñu borom ci la nattu yi ci la ko tàmbali nattu yi ci la tàmbali di nattu yu méttee yoo xam ne bu ñëw rek da nga yaakaar ne lii dara gënu ko man war a dara dootu ko gën a metti ñu tegaat ko yoo xam ne mooy gën a metti diirub juróom-ñaari at ya nag ba mu matee ba teg cay weer ci la ñibbisi suñu borom tàmbale di ko fay nee na sëriñ bi nee na suñu borom di def bu ko fayee tey ci at mii ci misaal rek téeméer bu déwénee da ci yokk yeneen téeméer muy ñaari téeméer bu déwén jéegee mu yokk ci yeneen ñaari téeméer muy ñeenti téeméer nga xam ne at mu ne lam ko fay bu del si bu waxtu wa del si da koy ful lu di toll joxaat ko loolu nag nee na la doon def ak moom di ko def ak moom ba ni mu ñëwee njaareem nee na bi mu ñëwee njaareem nag la wax ne man day lii ma suñu borom fayee ci tukki bii day moom kawe na sama njort ba tax na maa ngi woo ñëpp képp koo xam ne sama dëkk sa mbéga maa ngi sàkku ci yow bu bés bi delsee tee nga dem ba ci sant la yàlla loolee moo sabab màggal Tuubaa loolu nag at moom ko woote da am wute am na ñu wax ne 1918 la am ñu wax ne 1920 am ñu wax 1921 sëñ Mawlaay Buso at mi mu wax mel na ne 1921 lay tollool waaye sëñ Abibu Mbàkke at mi mu wax mel na ne 1920 lay tollool sëñ Moussa Ka at mi mu wax mel na ne 1918 lay tollool bu ma juumul ñetti dat yi ñoom ñett yooyu ñoo ko wax bu ma juumul ci toftale bi waaye xëy na sëriñ bi mën na koo digle ci at mi te ñëpp yëguñu ko at ma ci topp mu fetliwaat ko am ñu ko ca yige jàpp ne moom moo njëkk loolu lépp mën na ci am waaye lu mën a xew daal sëriñ bi moom moo digle bis bi saa yu ñëwee ñu santle ko ci yàlla li tax nag mu digle ko xéewal yu baree bari la ñu ko suñu borom defal yoo xam ni dee sut mën a wax lépp ndax xamee sut sax lépp ndax moom mi nga xam ne moom la ko suñu borom jëflanteel nee na kawe na njortam waxut lépp te lam ca wax ko su néewit xajut ci jataay mën na ci wax rek ne ci géej gi yi mu wax ne yàlla defal na ko suñu borom defal na ko ci géej gi bokk na ci mooy ci géej gi la ko suñu borom defee muy jaam bu mu sequt ak kenn boo xam ni yàlla kese moo ko moom yilif ko sequ ko kenn dara nekkul ci moom lu may yàlla waaw suñu borom rek maanaam jaamub yàlla boo xam ni suñu borom seq ko kenn ca géej gi itam ca la àgg ci mboolem yi nit yàlla yi àgg dayu yu kawe yooyu ca la ca àgge mooy li mu wax ne maanaam kamalul maarifati billahi subhanahu wa taala wa kamalul yaqini bihi kamalu al wusuli ilayhi ak kamalu taxaquq loolu lépp foofee la ci amee mooy wax ne saadati bi gayri maxwin kutibat wa kawniya al abd al xadima qad sabat ci géej gi itam ca la ko suñu borom defee muy xadimu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam yàgg naa bëgg a liggéeyal yonente bi wax ne wa qalbuhu admaraha min asasi
wa adhara al xidmata ama jaysasi wa qalbuhu admaraha min asasi yàgg naa bëgg a liggéeyal yonent bi waaye nag ci géej gi ci lañ ko nangule mu nekk nag xadimu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam nga xam ne suñu borom ci moom moo ko jox wàcc waay woowu yi muy kii liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ila alladi ya rabbana awsil salaamay alqadim ila alladi sirtu lahu xayra xadim waaw foofee la nekkee di ngën ji liggéeykatub yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loolu nit ki mën na ko tudde boppam waaye nag yonent bi nangul la ko suñu borom nangul la ko waaw suñu borom ci moom tudde la noonu sammaytani qataan bi abdika al xadim wax na loolu moom suñu borom a ko tudde al abdul xadim abdullahi wa xadimu rasulihi sallallahu alayhi wa sallam loolu nag ci géej gi la ko amee bokk na ci itam li mu wax ne ci suñu borom defal na ko ci xéewal yooyu mooy fala ko suñu borom joxe sirrul quraanil karim ak barkeb alquranul karim ak leeruk alquranul karim sako itam baati alquranul karim ak maanaay alquranul karim jox ko leeruk dégg nga làkku arab yi jox ko njariñ yi itam xam-xam yi ak seeni barke loolu it ci géej ga la ko suñu borom tabaraka wa taala defale ba tax na mu wax ne xawaytu fi lqurani sirran wajaba an la yazala abadan muxtajaba wala muxtajiba nekk noonu itam ca géej ga fa la ko suñu borom joxe awraadi turuq yëpp ndax njëkk muy dem ci géej gi jëloon na wërd yi waaye da ko jëloon ci ay càll la nee na ba mu demee ci géej gi nag la suñu borom yabal Sayyidina Jibril mu nangu mbooleem lu ko nit joxoon ci ay awraat yonente bi nag ci ndigalu suñu borom maanaam ñëw joxal ko ko boppam nam ko joxe woon borom tariq ya moo tax mu daan jëfandikoo ak a joxe mbooleem awraat yëpp waaye nag da koo jële ci yonente ba na ko ca seeni borom jëlee loolu ci géej gi la ko amee ci géej gi nee na la ko suñu borom def mu mel ne jant ci daraja ju yëkkatiku ak maqaama mu kawe ak njariñ lu bari ak xéewal yu bari foofu loolu ci géej ga la ko suñu borom defee jant bi xam nga mooy li tiim lépp nga xam ne boo xasee fenk dara dootu leer noonu nii la ko suñu borom def nag ci biir gaañi suñu borom yi ci géej gi itam la ko suñu borom boolee ci ahlu badrin alkiram maanaam daraja yi waa ahlu badrin ci la ko suñu borom boole moo wax ne addani allahu min ahli badrin alayhim ridwaanu moo de qadri ci géej gi itam ci la ko suñu borom naaguloo iblis ci moom nga xam ne iblis mënatul ci moom dara mënu ko yàqal itam loolu ba muy génn rek di dem ca jeewal foofa la loolu xewe nga wax ne ayyasa minni llahu inda jeewali iblisa id naadaytuhu bi yaa wali wala lainu bi yasin minhu munsarifan wa kullu ma fihi durrun dabba aw taara nga ne lor yëpp ak iblis ak i loram ak seytaane yëpp ci iblis ca géej la ko suñu borom daqale ak yeneen mbir yu bari yoo xam ne wax na ko mooy ba mu nekkee Maayomba diir ba mu fa def ak mettit yam fa jànkoonteel ak xew-xew ya fa xew nee na suñu borom da ko cee faye la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam defoon ca moom it ca tartar ya ak mettit yi àndoon ak saxaaba ya la leen ci suñu borom faye lu toll noonu la ko faye bi mu ñëwee làmbar na itam def fa ñaari at nee na suñu borom da ko cee faye lu toll ne awliyaa u yëpp ak gaañu baax ñi mas a ñëw ci kaw suuf ñëpp liñ mas a def ci lu baax moo xam lu war la wala lu ñu sopp wala lu ñu daganal la leen ci yàlla fay lépp maanaam ba liñ jëf te yàlla nangu ko rek la leen ci yàlla fay lu toll noonu la ko ci fay nee na itam ci géej gi itam la ko suñu borom defale bi mu jógee làmbar ne la ko suñu borom defal guddi yëpp mel ne laylatul qadri ci moom waaw nga xam ne guddi gu ne moom laylatul qadri mooy tolla ci def ko itam muy gaalu Seydina Nuux ga waaw loolu ak yeneen yu bëree bëri tënk na ko ci bërëb wax juróom-ñaar yoo xam ne bokkut ak yi ma wax ne suñu borom notal na ko noon yi may ko xam-xam boo xam ne am njàng dégg nga sababu ko maanaam ambiyaaw yëpp itam mu puukarewu fi kanam ambiyaaw yëpp ci tukkeem bi
moom rasulullah sallallahu alayhi wa sallam rasulullah ci moom maanaam tukki bi mu puukare woo ko ci fa kanam ambiyaaw ya ca des maanaam mooy bëgg ci rek mu baaxa ak mu baaxa loolu mooy bëgg ci maanaam bëgg ci wane mbégam itam ci kanam ambiyaaw yëpp moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam suñu borom itam ci la ko defee muy maanaam képp ku nar a texe rek di nga ko sopp waaye képp ku nar a texe rek di nga ko sopp ci la suñu borom naagaloo iblis ci moom def malaayika yi itam ñëpp bëgg ko ñi gëm ci jinne itam sopp ko loolu moom la wax ne wa fiya sab'u mu'jizatin lir rasul qad daharat wa qablaha fuztu bi suul galaba bil muxtaari rabbi lil ida qabla zuhuri la ulaaqi man ada wahaba li rabbi ilman lam yakun min attaallumi wa jaani bikun baha rasulullahi kull al anbiya alayhim azka salaamay rabbiya bi gurbati asra sinina bi xidam xaalisatin li zil wujudi wal qidam yuhibbuni li wajhi rabbi al mu'id bi ghayri bughd abadan kullu sa'id ayyasa rabbi abadan wa huwa al mu'in iblisa minni wa kadha kullu la'in yuhibbuni malaa'ikul baaqil qadim li wajhihi ma falahi la yarim qad waddani man amanu fil jinni li wajhi baaqin kana li bi man juróom-ñaar yooyu la ci ñu yii nag dolli ci nag suñu borom def ko mu am ngërëmam la gën a kawe nag rasulullah itam gërëm ko mboolem nit ñu baax ñëpp it gërëm ko loolu moom la junj ci li mu wax ne di lim wax gaa yu baax yëpp radiya anni sibtuhul jilaani alayhi ridwaanu alladi alaani radiya anni sibtuhu abul hasan sadali moom it bokk ci ñi ko gërëm cheikh ahmad tijaani radiya anni sibtuhu tijaani radiya anni alxulafaau arbaa xuztu rida almuqarrabin almutbaa man lam yakun ani yarda fal karim radiya anni rida laysa yarim mooy sunu borom it gërëmal ko boppam ngërëm yooyu nag ak tawfeex jooju jëpp nag ci biir tukki bi la ko amee loolu nag moo tax nag bi nga xamee ne sunu borom defal na ko ci lii mooy liñ ci xam te mu gën cee néew bi nga xamee ne sunu borom defal na ko xéewal yooyu ak yeneen waxtu ne mi ngi daa sant fi ne njëkk muy woote bis bi sant na ba tàyyi ci biir xasidaam yi boo koy yër da ngay gis ne moom waxtu ne moom day sant waaw cant gune itam sant na ko léeg-léeg ñu gis mu wax ne mboolem ñiy sant yàlla seen cant ya ñuy sant maa ngi koy dajale lu ni toll di ko sant suñu borom ashkuruhu shukra jamii shakirin wali siwa naxwiya saqal kafirin waaw shakartuhu shukra jamii shakirin bil qalbi tarikan li dikri nafirin ashkuruhu bil qalbi shukura shakirin wala shukra shakirin waaw léeg-léeg maanaam ñiy def sukkur ak ñiy def maanaam taxmid mooy ñi sant yàlla ci xeeti cant yëpp ahmaduhu hamda jamii al hummadi waaw ahmaduhu hamda jamii al hamidin wali siwaaya saaqa durral jaahidin maanaam mboolem ñi sant yàlla te ay santkat yu yàlla nangu ceenu cant ñoo ñëpp la ñuy def ci ak cant lu na toll maa ngi koy yëkkati di ko sant suñu borom tabaraka wa taala waaye léeg-léeg itam mu wax ne mboolem ñi wéetal suñu borom tabaraka wa taala lañ ca maanaam la ñuy def ci wéetal ci ak cant sante ko seen borom maanaam la ñuy wéetale seen borom ci sante ko loolu lépp lu ni toll mboolem ñu mel noonu la ñuy def la ni toll maa ngi koy yëkkati di ko sante suñu borom ak ashkuruhu shukra alladina wahadu wa abadu wa axlasu mudrasadu ashkuruhu shukra alladina amanu wa aminu min ash-shaqa léeg-léeg mu ne mboolem ñi bëgg yàlla cant ga ñuy cant te suñu borom nangu ko ci ñoom nee na cant gu toll noonu yooyu yëpp maa ngi koy yëkkati di ko sant suñu borom ashkuruhu shukral muhibbina maa wa bin nabiyyi lii munaaya jamaa ashkuruhu shukra muhibbin lam yara qattu siwaahu wa siwaahu lan yura léeg-léeg mu ne mboolem ñi àgg ci suñu borom nag la ñuy def ci cant yëpp maa ngi koy dajale di ko sant suñu borom ashkuruhu dëhra shukural wasilin al aarifina bil huda al muwasilin ashkuruhu shukra alladina wasalu léeg-léeg mu wax ne mboolem ñi xam yàlla
aarifuuna billahi la ñuy def ci cant lépp maa ngi koy yëkkati lu ñu toll di ko sant suñu borom ashkuruhu dëhra shukura al aarifin asharibina lil utaasi al gaarifin waaw maanaam ñi naan ca leer yàlla yi ba mandi xam yàlla dëgg xam ñooñee la ñuy def ci cant lépp maa ngi koy dajale lu ñu toll di ko sant suñu borom nawaytu shukrahu shukura man araf bi rabbihi wa min fuyudihi garaf ñii janloog nag magu suñu borom gi mooy almushahidina ashkuruhu wa lam yazal dayyaana shukra alladina shahadu iyaana léeg-léeg mu wax asharibuna ñi naan ca leer yàlla ya di ca gën ndax li ñooñee la ñuy def ci cant lépp te di ko yëg ci cant maa ngi koy dajale di ko sant suñu borom ashkuruhu shukra alladina sharibu min azbihi walil jinaani qurribu léeg-léeg muy lim wax ne shakartu rabbi adada al aradi maa samawati maa al agradi maa ngi koy sant mboolem ni feppi suuf yi toll ak suuf yi niñ toll lu ni toll maa ngi koy yëkkati ci cant di ko sant suñu borom asamaan itam ni mu toll ak mboolem la ca ne lépp lu ni toll ci cant maa ngi koy yëkkati di ko sant suñu borom ashkuruhu mil as-sama wal ardi wal arshi wal kursi ni'mal murdi laka shukuriya bil intihaay yaa man lahu shari'un lillahi hamdi kulla shahrin wa sana maanaam cant gi tam weer wu ne ak at mu ne laa koy def shakartuhu bi adadil ajrami wa adadil a'radi bi ixtiraami mboolem li di ay jëmm ci li yàlla sàkk lépp lu ni toll maa ngi koy sant suñu borom li nga xam ne du jëmm itam di maanaa ci misaal xam nga baax ak tabe yooyu ay maanaa la wala nelaw ak yeewu ak gëmmentu ak guddeeg bëccëg yooyu nga xam ne araad yooyu nga xam ne mooy ñëw ci jëmm yi mooy am ci jëmm yi nee na araad lu ni toll itam yooyu yëpp maa ngi koy dajale di ko sant suñu borom sant googu itam bërëb bu ne itam maanaam shakartuhu inda zawil kufraani fu mu masa ne rek sant na fa suñu borom tabaraka wa taala waaw ashkuruhu bil xarakaati wa sukun yëngu yeeg dal yëpp ak cant laa koy def ci suñu borom tabaraka wa taala kulliyati shakiratun lillahi maanaam sama lépp daa maase di sant suñu borom tabaraka wa taala loolu nag moo tax bi mu ñëwee Touba noonu ma ko waxee nga xam ne moom wax na cant gi moom yàgg na ko wax nii ma ko waxee rek nga xam ne moom léppam daa maase di sant suñu borom léeg-léeg mu ne nawaytu shukrahu ilal jinaani bir ruuxi wal jasadi wal janaani maanaam sama ruux mi ngi sant yàlla cant gu wérta dëggu ci man sama jëmm itam mi ngi sant suñu borom tabaraka wa taala xol bi itam mi ngi sant suñu borom waaw léeg-léeg itam mu wax ko ci geneen anam rumtu shukuraka bi jismi wala arad bi ruuxi yaa man kunta lii bila marad waaw mboolem jëmm ji ak mboolem yi koy gaar ci ay xew-xew ci li ñu tudd ay araad mooy nelaw ak yeew ak toog ak jug ak mboolem lu koy gaar lu ni toll lépp lépp dama ko boole def ko cant ci yow yashkuruhul badanu bil anfaasi maanaam jëmm ji ak noo yi nga xam ne mooy xewe ci jëmm ji yëpp daa maase di la sant cant gi nag moo tax bi mu ñëwee ba Touba nag cant googu ak li muy rëy ak lam ca def ak xasida yi mu def xasida sant yi ab diiwaan la bu kenn xamu nu mu toll teewul ànd ak loolu lépp nag mu ne képp koo xam ne sama mbég sa mbéga bu bis bii ñëwatee nag ma ci sant la yàlla bis boobu nag moo tax ñu koy daje fa Touba dégg nga di ko ci sant bis boobu nag moom am na nu mu ko daa sante waaw bis boobu nag sëriñ bi am na nu mu digle ñu sante ko ci te mooy sëriñ bi dara wax ne cant la ci jiitu nga xam ne xéewal gi yàlla la ko defal loolu moo jiitu ci cant maanaam fi ne ki nga xam ne daa war a daa jóg ne day màggale la jiitu ci moom yéenee xol lay doon maanaam bul jug rek ànd ak gaañi kër jeeg dugg beeg xew-xew yi ni dem Touba déedéet na nga yéene ci sa xol loolu mooy tax jaamu yàlla gi maanaam boo demee Touba nga mën ca am lañ fay nga mën ca am maanaam jaamu yàlla yépp ngir yàlla nangu ko yéene ja ca laaju boo yéenee am te ne boo doon julli boo yéenewut doo amuk julli boo yéenee am julli koor bu ñëwee loo sonn ci bëccëg bi boo yéenewutoon doo am koor jaamu yàlla yëpp yéene mooy tax ñu nangu ko mbaa ñu bañ ko nangu yéene mooy ruuxuk jëf waaw innamal a'malu binniyaati wa innama li kulli imri'in ma nawa cant nag lu rëy la maqaama mu rëy la ndax
suñu borom ci moo wax ci alxuraan ne wa qalilum min ibadiya shakur maanaam ñu baax ñi bari nañ waaye santkat moom bëriwut moo tax weeru màggal weeru sant la du weeru jàmbat maanaam weeru màggal moom amul wut cee sax jéem a jàmbat dara moom waaw seytaane iblis mu doy waar moomee ba muy waqanteeg suñu borom te suñu borom dàq ko da ko wax ne ko wala tajidu aktharahum shakirina dinaa fexe ba sa jaam ñi duñ la sant Sëñ Tuubaa nag loolee la weddi moom ñi ko topp da leen def ay santkat moo tax mu sóob leen ci géejug cant moom nag dara wax ne cant moom la ca jiitu mooy wal tashkuri ni'mata bi shuhudi bi kawniha minnatatil abidi na nga xam ne lii xéewal gi suñu borom la ko jox mais loolu moo jiitu ci cant nga sant ko ci ne lii kat xéewalu suñu borom la maanaam jëmmi Sëñ Tuubaa ci moom xéewal la waaw acheikhu ahmadu ni'matun awlaha hadi al xalaiqa kullaha mawlaha loolu la baabul Cheikh Sidi waxoon na xéewalu suñu borom la ànd ak sëñ bi itam tawfeex la xéewal la itam kon li ñuy njëkk a sant te sëñ Muntaxa wax ko ci wooteem bu mujj bi yàlla na ko fi yàlla yàggal te dolli ko wër wax ne nan ko sant moom te sant le ko yàlla waaw nan ko sant ndax ci moom la ñu amee xéewal yoo xam ni kawe na suñ njort waaw moo nu xettali moo nu dimbali moo nu teete moo nu maanaam sóob ci géeju xéewal jàngal nu diine bàyyi nu ci itam ci diine ji waaw ñu di ci des ba tey kon Sëñ Tuubaa noo ngi koy sant waaye ànd gi nga ànd ak moom yàllaa ko def fi ne mënoon na la def nga juddoo ca Chine wala Japon wala feneen ak feneen doo xam sax sëriñ bi kon xéewalug ànd ak moom loolu suñu borom la ko taw feexal Sëñ Tuubaa moo tax mu ne cant gi la ci jiitu mooy nga xam ne yii xéewal yëpp ci suñu borom la bàyyi ko waaw bu loolu jàllee itam Sëñ Fallu Mbakke mu baax ma dangaa wax ne màggal niñ koy defee mooy bal azimuhu bi tilaawatil quran Sëñ Fallu mooy ki ko woote ci Touba njëkk loolu sëñ bu mag bi da koo digle woon kenn ku ne di ko def fa nga nekk jamono sëñ Modou Moustapha itam kenn ku ne fa nga nekk nga ko doon defee waaye nag Sëñ Fallu moo ko woote ca Touba ko wootee nag ca màggal yi jëkk am discours bu mu def bu gudd boo xam ne leeral na ci nañuy màggale mi ngi ci téereb Cheikh Mouhamadul Mamoun Ñang Mahmoud Ñang sëñ Mamoun Ñang Mouhamadul Mamoun Ñang sëñ Modou Mamoun Ñang te bind na téere bu am solo tudde ko An-Nahjul Qawim yaakaar naa fii siirati Cheikh Khadim noonu bu ma juumul noonu la téere boobu nag indi na ci discours Sëñ Fallu boobu Sëñ Fallu wax ne bal azimuhu bi tilawati alqurani wa zikrillahi tabaraka wa taala bi anwaihi wa qiraati alqasaidi wa itaami altaami lilyatama walmasakin wa silati arrahimi wa ziyarati salihin wa ma jara majraha mu wax ne neen ko magal ci jàng alquranul karim gis nga xalifa yi fi jaar yëpp dañ daa feddali loolu ba ci sëñ Muntaxa mi waaw sa yëpp laat ci jamonoom la waxoon ne kenn ku ne na jàng ñaari kaamil benn mu def ko addiye Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam benn mu def ko addiye sëriñ bu mag bi sëñ Seedu ñëw yokk ci beneen kaamil boo xam ne nga koy def addiye ki fi nekkal sëriñ bi moom ñu addiyel ko waaw jamono sëñ Mouhamadou Lamine Baara moom gis nga jàkk yëpp dañ daa jàng ay kaamil te duñ taxaw wenn yoon ñu jug am ñu leen wutu ba jamono ci tey kon ñetti kaamil yooyu murid bu ne war na koo jàng mbaa mu jàngalu ko jamono yi noonu lañ daa def loolu moo jiitu loolu Sëñ Fallu wax ginnaaw ba mooy zikrullahi tabaraka wa taala bi anwaaqi xeet tudd yàlla yëpp nag istighfar salaatu ala nabi laa ilaha illa allah jàng xasida moom mbirum boppam la ci biir zikru mooy zikru boo xam ne dafa jaar ci sëriñ bi loolu mooy xasida mooy tudd yàlla goo xam ne ci sëriñ bee ko def muy xasidaam yi nga xam ne léppi tudd yàlla nga ca istighfar nga ca salaatu ala nabi nga fa laa ilaha illa allah bari na ci lool dégg nga ndax ila tawalifi yaqudullahu asrara la ilaha illa allah ak ila tawalifi yaqudullahu anwara la ilaha illa allah ila tawalifi yaqudullahu irshada la ilaha illa allah xam ne kon xasida moom léppi tudd yàlla mi ngi ci te barkeel te yàlla nangu ko ba noppi itam te mu jaar nag ci sëriñ bi ci ak ci xolub sëriñ bu sell boobee nga xam ne wajaal fuyoo de këlkëli mu niira bokk ci bëb bi leer ak sëriñ ba ci la bokk xasida yooyu itam ci li ñuy dundale màggal ci la bokk doog a ñëw nag ci joxe aw ñam kon gis nga foofu yi la Sëñ Fallu indi joxe aw ñam ñu bari suñu classe gi dañoo bëgg a def màggal gi xewlu rek ak bernde nag yooyu ci la bokk waaye nag maanaam Sëñ Seeru ak sëñ tàmbale Sëñ Fallu nii la ko daa waxe
sëñ Saliou itam di wax ne jàng ak bernde maanaam sëñ bi reylu na booba ab gàtt waaye waa daara kaamil yi la ko joxe la ko jox waaw sëñ Tuubaa mu yëkkaruma ne dana woote lekk kese déedéet loolu moom maanaam doxinu sëñ bi lenn lu ko ci tegtale ba mu jógee ba dañ ko noppee gis ak ay waxam ak lépp maanaam dëpp wut ak loolu moo tax xewal yi ci la bokk bernde yi ndax sëñ bi ci moom moo waxoon ne bu agsee lu waay mën na ko ci def li tàmbalee ci ganaar ba ca gileem lu ci waay am na ko ci def bu ci waay def dara ba mu rëy ba mu yéem ko waaye bu ci waay nag def dara mu tuuti ba mu xeeb ko loolu sëñ bee ko ci digle woon kon bernde itam di ko jox waaye gis nga sëñ Fall dafa wax ne wa itaamu taam lil yataama wal masaakin mooy ña ko soxla jirim yi ak miskin yi ak ñi nga xam ne ñoo ko soxla ñoom la ñuy togg jox leen teg ca nag silatu rahim yi jokk bokk itam bokk gi itam mooy mbokk ya nga am ca Touba boo demee nga siyaar leen te yàlla tax ak jëmmi sëriñ bi mbokku deret gi ak mbokku taalibe gi ña nga fa am rek ña nga fa xam nga siyaar leen wa ziyaaratu saalihin nag moo ca mujj mooy siyaare gaañu baax ñi nag ñaar lañ ñenn ñi ña ngay dund ca kaw suuf ñenn ñi itam ña nga ñu denc leen ca Touba kon ña ca suuf ak ña ca kaw suuf ñëpp boo demee nga siyaar leen waaye siyaar yi nag nga jiital ci nag bërëbu sëriñ bu mag bi Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu bërëbu bu sell boobee nga xam ne ab dër la ci dëri àjjana yi xam ngeen ne yonente bi moo waxoon ne alqabru imma rawdatun min riyadil janna aw xufratun min xufarin naar bàmmeel boo gis benn mu nekk ab dër ci dëri àjjana yi wala mu nekk am pax ci paxi sawara yi fee sëñ bi tëdd nag ak njabootam gu sell ge ay dëri àjjana la àjjana nag suñu borom waxoon na ne lahum ma yashaa'una fiiha boo fa duggee loo ko laaj mu jox la kon bërëb boobu lu fa waay ñaan rek da nga ko am moom lu fa waay laaj ñu jox la ko moo tax kon foofu boo demee na nga fexe ba profité dugg ci bërëb ba waaye bu fa ñaan nag mbiri adduna amul solo suñu borom da ko peese ak laafum yoo ëpp ko solo ëpp ko poids fa suñu borom moo tax lu ñàkk solo la da ngay ñaan la ëpp solo te mooy mucc ak doon taalibe bu sëriñ bi gërëm ak taalibeem ak bokk ci ñi gën a jege suñu borom tabaaraka wa taala ñi gën a jege ngërëmam ñi yàlla gërëm yàlla soppal leen boppam jaam ñi gën a baax gën a sell gën a dégg nga dajeeg ngërëmul yàlla sëriñ bi gën a bëgg ci ñoom dégg nga ñu gën a nekk ay murit gën a jege sëriñ bi yooyu mooy yi ñu ñaan bu ko dee nag ginnaaw ba nag nga siyaar gaa yu baax yi nga xam ñi ci kaw suuf ak ñi ci biir suuf bu ko defee nag des na itam lu mel ne jëmmi Tuuba rek moom boo fa wàccee faaw nga am dara am waaju baax di wax ne bushra li man xalla fii Tuuba axaa siqatin yurja lahu alxayru wal irfaanu wan nuuru Tuuba boo fi ñëwee faaw ñu berneel la benn ñu berneel sa jëmm ji mooy yurja lahu alxayru mooy nga lekk ak naan waaye am na ñoo xam ni dégg nga loolu yóbbu leen fa seen xel moo aaji bernde ndax dañu am ay laaj ñooñu itam wala irfaan dañ fa fekk xam-xam boo xam ne dañ leen ko bernele am na ñoo xam nit weesu nañ loolu waaye seen ruux moo aaji bernde ndax ñoom leeru yàlla la ñuy dàkk ñooñu itam bu ñu demee dañ fa fekk leer ya fay dotti dégg nga ñu taataan ca mooy yurja lahul xayru wal irfaan wan nuuru baaba wul Cheikh Mouhamadou Fall waxoon na ne ziyaaratu Tuuba mujibu nasri wa zafar liman zaaraha ahra ida zaara fi safar waaw maanaam ziyaare Tuuba dugg Tuuba rek xewal la moom waaw rawate nag ci jamono jii nii am na bërëb yeneen ñu fay ziyaar lu mel ne aynu rahmati teeram ndox la boo xam ne sëñ bi ci moom moo ko gasul woon ci jamonoom ñu sonn ca lool ba mu demee ba bënn da caa def ñaari xasida ñaan ca ñaan yu am solo wax ne dumma fuaada charibin minha ila afidati alladina faazu bil ila ñaan suñu borom ku ci naan suñu borom jël sa xol boole ko ca xoli ñay texe ëllëg an il qulubi sil biha kulla uyub wa indaka jaalaha mafatih al uyub ñaan suñu borom ku ci naan mu raxas ci yow mboolem luy sikk te ñaanu Sëñ Tuubaa ñaan gu yàlla nangu la waaw Sëñ Tuubaa lu mu ñaan rek yàlla nangu na ko waaw kon maanaam loolu itam ku fa dem na fexe ba naan ci ni ñuy màggale itam foofu lay daanele mooy na lépp tegu ci sunna sëñ Saliou Mbacké mu baax dana wax ne gàmmu la ci sëñ bi waxoon mooy ta'zimuhu bi sunnati loolu yi
moom lañ war a def ci màggal te mooy noonu lañ ko war a màggale mooy lépp tege ci sunna mooy lépp lu yàlla gërëm te mu am cëslaay ci diine te yonente bi daa ko digle ak sëñ bi daa ko digle waaw moom la sëñ bi wax sax ne alayya shukruhu bi fardin wa sunan waaw sëñ Tuubaa da wax ne man ni may sante mooy def farata ak def sunna farata ak sunna nag tudd yàlla ci farata la tàbbi jokku mbokk noonu maanaam tudd yàlla moom yàlla ko digle udkurullaha zikran kasiran la wax wa zakarullaha kasiran wa zakirina allaha kasiran wa zakara allaha kasiran ya ayyuha alladina amanu udkurullaha zikran kasiran yàlla ko digle jokku mbokk noonu julli noonu naafile yi noonu loolu loo ci man noonu la ñuy sante bernde itam suñu borom a ko digle waaw suñu borom a ko digle wa man yuqa suxa nafsihi fa ulaika humul muflixuuna ëllëg yowmal xiyaam ñi am jafe-jafe ñëpp mooy ñi nga xam ne dawuñu berne ña dugg sawara suñu borom nee na bu ñu leen laajee maa salakakum fi saqar qaalu lam naku min al musallina wa lam naku nut'imu al miskin dawuñu joxe aw ñam dawuñu bernde moo tax bokk ñu dugal leen sawara kon berne dafa bokk ci lislaam suñ te wax ne nawaytu shukrahu bi kulli ma abaax waxtaarahu lii wa qaada li rabaax man dama koy sant ci lim daganal nag yàlla kenn du ko sante lu xaraam wala lu mu bañ loolu moom ku ko def da nga ci dajeeg merum suñu borom xam Tuuba bërëb la bu sell ku fa jaamu yàlla gi dañ koy ful waaye nag ku fa mooy yàlla itam mooy yàlla gi noonu lay rëyee itam def yaa ngi def dansé mooy yàlla feneen moo tane def mooy ko fa Tuuba ndax ku boo demee Tuuba bul caaxaan bul fo bul dugg lu sa yoon nekkut nekkal yow ci li baax ak li sëñ bi digle moo tax booy ñibbi ñu gërëm la nga am ay may say ñaan nangu suñ borom defal la ndimbal defal la tawfeex boole la ak barke boo xam dana la topp ci sa dund boo demee yomal xiyaam it da nga xam ne mas ngaa siyaare ci Tuuba